di santaat yàlla bi nga xamee ni ku moytuwul sax da ngay ragal ni xaw ma woon seen xol xaw ma woon seen xel ma ragaloon proposé leen bu ngeen bëggul mu mel ni waaw parce que dama leen a ragal nag kon ni doomu aadama di ragale gay ne ndax da ngeen di samay nawle te teral ma kon su ma dee góor tamit dëgg la loolu rek laa leen ragal yéen a ma gënal ñëpp ndax yéen a samay lu ma bëgg du ne yéen a ciy jàmbaar te damay dellu si waat ci li ñu wax ci parrainage bu leen yaakaar ba fu ni seen parrainage baax te région de Diourbel ci raw da ngeen a parrainé ba parrainé fu dara nekkul 30 000 parrain ñu jël ci 10 parrain yi bi mu demee devant l'agent assermenté du conseil constitutionnel qui est le greffier kii def na fa ñetti waxtu moom ñoom ñuy xool suñuy parrain di xool suñuy parrain ba xam ni kenn gënuñu parrain ñu xool ni région de Diourbel dara manqué wu ci virgule sax manqué wu ci 10 000 yi ñu dugaloon ba région de Diourbel ba ñu demee ca njàppaan nga la ñu ko wàññi ba 4000 parrain des waaye teewul des na 4000 de te 2000 lañ doon laaj par région yi loolu mooy région de Diourbel waaye ba ñuy tibb nag mënoon nañoo tibb feneen parce que militants yi jàmbaar lañu responsable yi jàmbaar lañu mais xaw ma man militants yi samay responsable rek ñoo ma doon indil parrain yi région yëpp a pare na nag te maa ngi ciy profité pour ñi fi teew ñëpp ci région yi te ñu tudd leen maa ngi leen di gërëm di leen sant ñëpp jàmbaar lañu ñëpp ay gaynde lañu waaye région de Diourbel nag day Aïda Mbodj day gaynde ba région de Diourbel luñ fi ragal ba yëpp ko ndax alaaj Ousmane Seck dani ma woon ki juddu démb bi mooy su ma demoon ca dialogue ba duñ ma téye te may dialogue wul ma ki président su ma ñëwoon ca dialogue ba kenn du ma téye su ma ñëwoon bàyyi naa Ousmane Sonko kenn du ma téye mais lu ko fi def man fi ma toll ci sama âge tollu ko ci sama vécu ñu naan ma sa capacité de résilience ba Nations Unies barki démb bi mu jëlee ay jigéenam nit ñi ku nekk dégg na intellectuel bi doon wax barki démb ci TFM ni dafa dem France dem Nations Unies ñu naan ko où sont les femmes d'expérience bu mel ni ay dugub waaw loolu doy man loolu ba mu doy na ma ndax man gor laa ku ma tëral te man sama gaañaa ngi nii ne woon naa leen waru leen ma mais man itam du ma leen wax gaañaa ngi nii toog loolu nag ma ànd ceeg ay gor dafa wax na ko région de Dakar mën ngeen wax yéen ñëpp parce que délégation ngeen def biir Dakar yi ñoom Omar Mbaw Ami Diop bu Alaaji Thierno Diop xam ngeen ko mooy sëñ Cheikh Diakhal mu ngi nii délégation la def ànd ak ñoom Fatou Gueye Ndiaye kenn desul fa lañ bàyyi groupe ba Ndeye Mbodj dafa dem Côte d'Ivoire waaye taxul ñu ni ne teewul ñu ni dañuy xaar Ndeye Mbodj wax ngeen léegi naar dafa boole alalam ak engagement ci parti mook làmp ñoo yem Ibra Diop ci pexem président Macky Sall man dama koy tudd parce que Ousmane Sonko bi ñu dajee assemblée 2017 la ñu jàppante waaye nag fa ñu gën a jege yaatoo mooy li dal ci kawam bi mu dalee ci kawam en 2025 en 2021 ñoo dëkk problème am ma dem seetlu ko ci kër ni ko man de li ma gis ci yow seetlu ko ci yow ndax nit nag koy ànd ak moom dañ koy mokkal ni nga mokkali fàtte te mooy li ñu def léegi yéen de xam ngeen ni boobu ba léegi ñu naan dañuy soutenir Diomaye yépp tudduñu tudd Diomaye dañu ne rek bu Ousmane Sonko teg ñu ànd ak moom man du ma def loolu maa mag loolu parce que xam naa sama baay xam naa ko moo tax ma sañ a def résolution daal ne directement Diomaye dafay àndal yéen ñi nga xam ne du ma jël xam-xam teg ko ci seen ngeen def ci seen ngeen bi man leen dañ ànd ak Diomaye pourtant mënoon naa ne waa Ousmane Sonko ko xamul est-ce que man war naa wax loolu est-ce que man war naa xam Ousmane Sonko ba pare di tag ci kaw ak di tag tagaan naan leen beneen yoon ba jox leen dund kooku du man xaw ma ku muy tànn waaye bu tànnul Diomaye ma xam ne mbetteel la ci man loolu moo tax
ñun dañuy dajaloo dank suñu dank jiital Diomaye parce que Diomaye mooy Bassirou. Aïda yaay Sonko Diomaye mooy Sonko